gis nga léeg-léeg nga dégg Sénégal ñu ne xale yu jigéen yi école ba ñuy jànge dañuy daanuy rab yéen a ngi koy dégg parce que xale yu jigéen yi professeurs yi leen di jàngal peut-être jànguñu fiq booy xëy école te tey la 26 27 pour yow say régal mën naa ñëw ci école ba nga yóbbaale sa ay bagages dem ba classe nga yëg dara dem ci toilette yi daal di changer loolu nga jële ci yow tem taq deret nga sànni ko noona ca mbalit ma mook deret ja daal di changer beneen ki ñëw toog jinne ji ñëw fekk fa nga sànni sa deret joojee mu di ko macc bu koy macc nga di ko yëg da ngay daanu loolu moo leen daaneel ci école yi ndax dañ dul laab dangaa war bu la dalee boo ko defee ba noppi ginnaaw nit du seexlu boppam nga teg ko ba mu njëkk def ci sab saak boo demee seen kër fóot ba mu set nga door a wàcc waaye boo ko defut ku jël loola mën na la ca liggéey ba nga topp ko ni am xar waaye jinne yi buñ ko maraatoo mën na laa indil problème ñuy daanu ci école ya jigéen dañoo bëgg mu xam nu muy sete boo gisee sa baax ba fóot jot bul defee ne fu la neex rek sànni yi nga yoroon danga koy sàmm waaye bu sa baax di jeexit dangay xam kañ lay jeex kañ la la julli war kañ la la julli gi wàcc ñaata fan nga sañ a yokk ci say règle kañ nga sañ a yokk loolu mën naa tax ku la liggéey du la jàpp